أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون seen liggéeyal Sëñ Tuubaa barke borom Tuubaa yow mi murit jugal te waaj màggal gi xam ne yegsi na bisub sëriñ bu mag bi kay jar na di waaj baal jana yow mi murit jugal te waaj màggal gi xam ne yegsi na bisub sëriñ bu mag bi kay jar na di waaj baal jana bisub muridi yegsi na yitey muridi yegsi na màggal gi kay suñ mbégte la ci àddina ak àllaaxira mbégu muridi yegsi na yitey muridi yegsi na màggal gi kay suñ mbégte la ci àddina ak àllaaxira 18 safar terooti na Qur'an ji tey bégati na xasida yi jolleeti na jaajëfe Xaadimu Rasuul 18 safar terooti na Qur'an ji tey bégati na xasida yi jolleeti na jaajëfe Xaadimu Rasuul 18 safar saabu tero ku def julit war na ci yow sant le Xaadimu Rasuul bur Yàlla ak yonent baay yow mi murit kon sant leel Seex Bamba tey Yàlla ak yonent màggal gi mooy texe fi nun ci àddina ak àllaaxira yow mi murit kon sant leel Seex Bamba tey Yàlla ak yonent màggal gi mooy texe fi nun ci àddina ak àllaaxira nan santu nun Seex Bamba tey ngir lim jëfal islaam rëy sandam lu rëy li moo waral màggal gi ñépp koy dundal nan santu nun Seex Bamba tey ngir lim jëfal islaam rëy sandam lu rëy li moo waral màggal gi ñépp koy dundal yoonu murit sant nu war lillahi banu amee Cheikh Muntaxa billahi Cheikh Muntaxa yaa di mbégu murit yee Cheikh Bamba ne mbég la ci ñaari kër yi ya rabbana bil muntaxal basiri habliya fit daarayni bi tafsiri Cheikh Saliou Mbacké Yàlla yokk ay leeram taas ñu ci barke